Ousmane Seck yàlla dogal ñu jiite fédération des Layènes fii ci Italie fédération boobu Chérif Al Ousseynou Lahi yal na yàlla yokk ay leeram taas ñu ci barkeem moo ko sosoon ne daa bëgg ñu def fédération boole Layène nekk ci Italie yëpp loolu moom la ñuy doxal ba léegi ba yàlla ci kàttanam mu teg ko suñu loxo. bésu tey bii daanaka solo bi mu am dafa jéggi dayo ndax Chérif Ousseynou boo nee Chérif Ousseynou doone sax Chérif Ousseynou Laayeen yi da nga naan Chérif Ousseynou jullit yëpp da nga naan Chérif Ousseynou tarixe yëpp ndax Chérif bi mu commencé woon di ñëw Italie defe naa ne ñëpp a ko daan seet si ñëpp a ko daan seet si booy xool ñi mu amoon ci ay xarit ci ay am di jàmm defe naa ne génnoon na sax tarixa Laayeen loolu moo tax bësam bi am solo ci ñun ak ñeneen nga xam ne sax duñu Laayeen ndax Chérif Ousseynou ji na leen teraanga ja nga xamante ne ñoom bësam bi ñoom ñëpp si jàpp macha allah. avertiroon na monde bi avertiroon taalibe yi ci métti bi nga xamante ne moom la ñu jublu moom lañu jànkonteel muy crise bi nga xamante ne actuellement moo nekk en Europe et partout dans le monde. Chérif Ousseynou tuubal na fi ay tubaab yu dul jeex ñëw gis ko rek am cofeel ci moom mu wax leen ci maamam wax leen ci baayam tuubal leen ci diine l'islam. Chérif Ousseynou ku dem dimbali njaboot la njaboot Chérif boo nee njaboot doone sax njabootu boppam parce que Chérif ñëpp la njabootee woon. Chérif ku duggoon ci néegam boobu seet si ko ci quartier bi mu daan nekk da ngay yaakaar ne Chérif yow la gënoon bëgg da ngay yaakaar ne Chérif yow rek a taxoon mu ñëw Italie mu daan conseiller di jàngale di yee nit ñi ci àdduna di yee nit ñi ci àdduna parce que loolu moo gën a am importance nit ki balaa nga koy jàngal sax li mu gën a war a gën a xam mooy naka la war a nekkee ci àdduna bi ci comportement yi ci dëkkuwaay bi ci dëkkandoo yi fi ngay liggéeyee waa Sénégal lépp Chérif presque booy xool 17 ans yi mu fi def conférence thème bu nekk waxtaan na ci. loolu muy enseignement ba nga xam muy bagage ba nga xamante ne nii dafa am solo lool ba nga xamante ni ku ci ngoy defe naa ne sa àdduna dina baax sa àllaaxira nga am ci yaakaar. bés bi surtout waa Italie parce que Chérif booy xool Amérique ak France yëpp daan na fa dem di fa def ay waxtaan waaye ni mu meloon nag waa Italie def naa ne menu koon ak benn dëkk moo tax bés bii def naa ne képp ku nekk Italie képp ku nekk Milan waruloo tardé bés bi te ñu jéem a dellu rek ci enseignement yi nga xamante ne moom la ñu bàyyi woon Chérif Al Ousseynou muy fonk sa morom fonk tubaab yi nga nekkal parce que tamit loolu dafa am importance dund nit ñi ay tubaab lañu rek lu ma neex def wala lu ma neex wax parce que yàlla nit la sàkk rek nit la fonk sàkk nit xoolu ci tubaab ba xoolu si jullit ba xooli si catholique nit la sàkk en général nga war a wormaal sa moroomu nit ci fànn yëpp nag loolu daal mooy li nga xamante ne moom la ñuy lancé di ñaan nag yàlla dëkk bi metti na di ñaan yàlla mu ubbiwaat xol yi ndax dëkk léeg-léeg bu mettee dina dem ba nga xamante ne xol yi day dem ba mel ni xol yi dafay wow xol yi dafay dee parce que crise bu duggee lu bari bu ko nit amatul dafay bu gëmul yàlla sax dafay yaakaar ne moroomam moo ko xañ te fekk yàlla mooy defee noonu ñu gën a gëm yàlla te gën a fonk suñu liggéey fonk njaboot gi loolu daal mooy li nga xamante ne moom lañ dem lancé di ñaanal ñëpp jàmm di ñaanal ñëpp sutura di ñaanal ñëpp barke jërëjëf.